Baldar 100% bi yéen def leen nii Baldar Zawiyahu. man maa ngi tudd Soxna Sala Thiam dëkk fii Jaxaay 2 unité 17 bokk daayiratul Muxtafina. waaw. soxna Sala lan moo waral sa teewaay ci bis bi bokk ci daayira bi la wala sa kóllëre diggante yow ak Seydou la. mën naa ne kóllëre la de moom macha allah Seydou moom yàgg na man ak moom du fii di Pigué Jawaay la woon mu nekkoon ci daayira ba mu nekkoon nit ku nangu torop nekk ci ginnaaw maam Ndiaye mii depuis daayira kade ba ñu yéeganoo macha allah nekk tamit nit ku baax nit ku dul soppeeku ñu ñëwaat Jaxaay tamit ma sëy si fi ñoom ñu dëkk si fi yàlla boole ñu loolu moom dëgg la macha allah te nekk na tamit nit ku baax nit ku dul soppeeku. léegi lan ngay wax Al Amine TV yi nga xam ne moo gën a ñëw ngir fësal seen kóllëre yow ak Seydou. yéen de moom xanaa ñu di leen ñaanal rek ñaan yàlla télé bi yokku ba nekk ay télé macha allah seen liggéey rafet na yéen a ngi jàppale ndaw ñi. bu ko defee ba tey ñu ngi gis ñi seen sañse yu rafet dañ koy jox suñu micro laaj ko turam ak santam ak ban délégation lañ. waaw man maa ngi tudd Khadijatou Sarr bokk ci daayira Ahibahi Habiballah en même temps représenté aussi daayira bi di vice présidente daayira bi aussi. yow da ngaa ñëw en tant que bokk ak Seydou daayira wala da ngaa def daayira ngeen di demalante daayira bu xew la sa morom. en fait dañu ñëw en tant que daayira mais moom aussi moom mooy woykatu daayira bi voilà léegi mu tuddee ñu ko ne ñu yéen la marraine bis bi en fait léegi ñu def délégation ànd ak waa daayira bi yëpp ñëw. mukk ci àddina waa xanaa kontaan ci ñoom rek bég ci ñoom di leen ñaanal yàlla lu ñu mën ren rek yàlla nañu mën lu ko ëpp déwén macha allah kontaan nañ ci yéen bu baax a baax amin ñu bokk lépp incha allah. jàkkaarloog chaîne bi nga xam ne mooy bi ñu wóolu muy Al Amine TV ñu gisaat beneen délégation boo xam ne si ñu ngi ñëw ci programme bi bu ko defee dañ leen di dékk suñu micro rek laaj ko turam ak santam ak fan la bàyyi ko ba ñëw ci li nga xam ne moo di programme bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi seetaan ñëpp waa ñun ñu ngi ànd ak soxna Sala Thiam mi ñëw tey ci bis bi Sala Thiam la Seydou su tuddee bis mi ñu ànd ak moom ñu ngi fii Jaxaay daayiratul Muxtafina bu 17 Seydou su wax dëgg fa neex yàlla nekk ku baax di cëralee bis bi sax at soxna Sala Thiam saa yu ko tuddee nag ñu def suñu délégation daal di ñëw wax dëgg fa neex yàlla. Kolle Ngiraan. wala ngeen baaxee boole nga def. mukk ci àddina Seydou si rek moo ko jàpp. kon ni ngeen def seen délégation nii rek def seen sanse yu am jom rek ñëw ngir jàppale. waaw jàppale Seydou si lool sax ak rak ak ki nga xamante ne mooy Xalifa Ngiraan di sama rak ñu bokk ndey ak baay mu ànd ak Seydou si wax dëgg fa neex tàggat ko lool ci tagg yonent bi fu mu ko taggee ñu xam ne kii jàngal nañ ko mokkal na. dëgg du neex kon lan ngay wax Al Amine mi nga xam ne moo ñëw ngir fësal seen taar li ngeen def ci programme. waaw kooku tur bu rëy la sëriñ Abdou Aziz Al Amine muy bàyyi sama sëriñ boobu sëriñ Moustapha muy sunu sëriñ ñun daayiratul Muxtafina xam nga ne Al Amine TV moom ca kaw ca kanam ci lu baax rek yal na leen yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg du nekk kon Al Amine ñëw na fi mu war a ñëw ndax Al Amine bu ñëwee kon Jaxaay nii daa ñëw fi mu war a ñëw bu ko defee nee naa leen bu ngeen bañ a leen ci rëcc rek di ngeen ñu daal di topp rek parce que yéen am seen connexion yu doy ngir seetaan li nga xam ne moo di programme bi. ñi ngi fii nga xam ne moo di Jaxaay ci programme Oustaz Seydou Sy ñi ngi feggal sunu benn maman boo xam ne si lam sañse ëpp na dañ ko tàllal sunu micro rek laaj ko turam santam ak lan moo waral teewaayam ci li nga xam ne moo di bis bi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar teew si ci bisu Seydou mi ci turu mouvement jóg jot na bu président Birama Niang waaw mu bokk ci ñun bëgg président Birama Niang di liggéey bu am solo ci suñu biir mouvement di wax lu neex di wax ci diine di ñu yee di ñu yedd di ñu xamal lu bari ci suñu diine ci biir mouvement bi Seydou sonnul guddi sonnul bëccëg bëgg Birama Niang bam jeex moo tax tey jii man ma ànd ak jigéen ñi ñëw taxawal fi Birama Niang ci bisu Seydou Sy bii. ngay wax waa Al Amine TV ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir ànd ak yéen ci programme seen kóllëre ak Seydou. di kontaan lool ci yéen di rafetlu macha allah seen liggéey di ñaan yàlla ngeen yegg ci kaw a kaw a kaw ñëpp xam leen ngeen romb fii ba ñëpp dégg leen ci barke borom guddi gi macha allah kontaan nañ ci yéen jërëjëf merci beaucoup. زرفت عيناي دمعت وبكت خلقي محبا سمت أذناي
mbokk mi ngi noonu ba tey ñi ngi fi nga xam ne moo di programme Seydou rek ñu feggal ak suñu benn maman boo xam ne si lam sañse ëpp na dama ko daal tàll sama micro rek laaj ko turam santam ak lan moo waral teewaayam ci li nga xam ne moo di bis bi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Al Amine TV yëpp ak ñu koy seetaan waaw man nag Fama Gaye laa tudd ci taaliba sëñ Babacar Si nag pur sang waaw taaliba sëñ Babacar pur sang laa waaw li waral sama teewaay tey dafa bari parce que Seydou day dëkkandoo di frère ma teew fi ci tànku dëkkandoo teew fi ci tànku en tant que sœur teewal fi le mouvement Jóg Jotna avec le président Birama Niang l'ambassadeur de la commune de Jaxaay loolu moo waral sama teewaay tey. macha allah en tant que leneen dëkkandoo àq nga sa amaana yow ak Seydou bu fekkoon ne àq dox na ci diggante ba maanaam mooy lu rafet muy ku si xew la rek sa morom daal di teew loolu moo waral sa teewaay léegi le mouvement Jóg Jotna seen digganteeg Seydou laa bëgg nga waxal ma ci tuuti rek ndax xam naa ne ñàkkul na Seydou mi ngi jokkalanteeg. waaw suñu digganteeg Seydou ci mouvement Jóg Jotna vraiment dafa bëri te yaatu. ndax jóg gis mouvement yu bari nga bàyyi leen ñëw adhéré ci mouvement Jóg Jotna loolu rek dafa rëy te ku ne xam na ne Seydou du n'importe qui ñëw nag ci biir mouvement Jóg Jotna dafa liggéey bu am solo parce que vendredi bu nekk mu teg ñu di ñu waar di ñu xamal suñu diine lu bari lu ñu rëccoon mu di ñu ko xamal kon loolu rek dafa fort waxuma laa ñi ngi fii nga xam ne moo di Jaxaay ci programme Seydou si ba tey ñi ngi taseeg suñu benn maman boo xam ne si moom it lam sante yaakaar naa télé ngi koy wane waaye tamit rajo nga koy waxtaanee dañ def lu du dégg suñu micro rek laaj ko ko sanseel turam ak santam ak lan moo waral teewaayam ci bis bi. maa ngi nuyu waa télé bi yëpp maa ngi tudd Soxna Maguette Diop taalibe Cheikh Abdou Karim borom Makaarim taalibe Cheikh Abdou Karim kon nee naa la xoolal lu baax rek a baax ndax taalibe sëñ Abdou Karim borom Makaarim al Axlaaq teew ci li nga xam ne moo di xadara Cheikh Seydi Hadji Malick di tàkkusaan Serigne Babacar kon yaakaar naa diine moom benn la te benn yonent lañ am lan moo waral sa teewaay lépp si li waral sama teewaay mooy Seydou dafa nekk suñu càmmiñ nekk suñu biir ñu bokk mouvement Jóg Jotna bu président Birama Niang mu nekk mu ku baax su fekkoon am na nu muy taxawee duñu def délégation bi ñëw mais macha allah taxawaayam ci biir mouvement bi dafa rafet yamale jigéen ñëpp macha allah loolu tax tey lu ñu def rek ñu xeeb ko ndax Seydou. dañ leen a ñaanal rek ni sëñ Abdou Karim àndoon ak sëriñ kii nga xam ne moom lañ tuddee Amine seen taxawaay xam na ko kon boo ànd ak Seydou liggéey ci biir liggéey ba jamono ci yoonu islam am ci du def du ñaanal rek yàlla gën a jëm ca kanam bokk ci ñi nga xam ne ñoom la tuddee waaw loolu la ñuy ñaan ma doon la ci tamit mu teg ko ci weeru màggalu Kazu Rajab bi Serigne Fall kon macha allah Seydou ca kaw ca kanam rek ci lu baax. nekk ki ñu jàkkaarloo ak sañ seen prof bi nee naa la góor baax na jigéen baax na te nee nañ mbooloo ma gis ñaara koy doxal muy jigéen ak góor mag ak ndaw bu ko defee tonton dañ lay nuyu ziar la rek laaj la ku la sañ seen ak lan moo war a sa teewaay ci li nga xam ne moo di bis bi. waa kay ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baraax ñëpp di sant yàlla bu baax bañ yàlla boole ak lii Seydou si sunu xarit la sunu morom la sunu rakk la. daara bi mu bokk muy daara Muxlisina moom moo koy jàng man maay président wu daara bi fii ci Jaxaay mu nekk nit ku baax ku mën jàng ku bëgg jàng ku xam boppam aussi boo xoolee mbooloo bi xam ne nekkul neen suñu borom nag mooy def lu baax di am mais boo xoolee lii xam ne solu si nit ñi bàyyi ko xel mais nag moom moo ko liggéey parce que moo baax mën jàng te soxoru ci iñaanu ci nee naa la xoolal lii nga xam ne mooy di balaa bi nga xam ne ma wàcc ci àdduna wargal këpp nekk coronavirus Seydou jàpp programme bi bi ngeen déggee corona bi ñëw avant programme bi nu ngeen ko doon dundee. waaw sénégalais yi bu ñu xamee Serigne Babacar Sy du tur mukk ay corona xaw ma virus xaw ma Serigne Babacar dëkk bu nekk du am coronavirus coono day bëri rek mais du ko mos a am barke Mouhamed. nee nañ am na fi de. ah. nee nañ corona baa ngi fi. waaw non waxin la rek waxin la parce que dëkk bi mu dugg lekk na ñëpp est-ce que lekk na Sénégal du mu lekk Sénégal ñi fi tëdd ñoo tax ñi fi tëdd
Serigne Babacar Sy fu mu tëdd du am loolu coow la fi nekk rek mais day romb dem yoonam. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant waaw ñu moom sunu teewaay si bés bi mooy ñun ak Seydou ñoo bokk même daayira chaque vendredi mooy ñuy jàngal sunu daayira mën nañ ne presque Seydou moo organisé moo formé daayira bi moom mooy fondateur daayira parce que depuis 2008 ba tey Seydou mu ngi si daayira bi te moom moo ko mu bokk na si ñu membre yi nga xamante ñoom ñoo taxawal daayira bi mais Seydou gisuñu si moom changement Seydou baax na yiw na loolu daal moo tax ñu ñëw teew fi tey rien que pour sargal ko jàppale ko si bisam bi gunge ko si bisam bi. daayira ak nga nekk jiit mu metti lool noo ko dundee ak ñi nga xam ne ñoo di membre yi en tant que jigéen. ah waaw metti na mais xanaa comme niñ koy waxee rek oyof rek jàppee suñu bopp comme membre yi rek ñoom tamit wax dëgg yàlla ñoom ñoo ñu gën a épaulé gën ñoo dimbali parce que bu nekkoon ñun ak ñun rek gëm nañ ñu duñu dem mais ñoom ñoo ñu xamal ni lii du dara waaw nañ ko jàppee rek comme mbiru yàlla mbiru diine la daal ñoom ñoo ñu épaulé vraiment di ñu conseiller jigéen ñi vraiment amuñu benn problème wax dëgg yàlla yomb na daal. ban message ngay lancé sa morom jigéen yi nga xam ne ñi ngi koy doxale ni leen. ah waaw xanaa di leen wax ñu góorgóorlu rek parce que kenn amul tarixa bi la ñu am ñun moom wax dëgg yàlla si lañ juddu moom la ñu xam ñu góorgóorlu rek ndax jamono ji tërëdi na benn tërëdi bi nga xamante ni moom soo nekkee jigéen ba pare di dund si moom mën nañ ndax sa xel day dal say waaju tam seen xel day dal di leen wax di leen jox conseil boobu rek waaw asalaamaaleykum. di ñaanal gàmmu ji ok fi nga xam ne moo di programme Seydou Sy kii ñu fekkoon sunu càmmoñ ak nekk yaayam maman ñu ngi la nuyu ziar la di la wax na yan kàddu ngay wax si ki nga xam ne mooy sa doom di Seydou Sy taxawal programme bi di guddi Seydou Nam. Seydou def naa maa ngi koy ñaanal rek fu mu bëgg a egg yàlla na ko yàlla eggal foofu te sagal na ma yërëm na ma lu mu war ci man mu koy def Seydou maa ngi koy ñaanal yàlla fu mu bëgg a egg rek yàlla na ko yàlla eggal foofu te sagal na ma sigil na ma lu nekk mu ma koy defal xiifu ma maru ma dégg maa ngi koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a egg yàlla na ko yàlla eggal foofu. lan ngay wax Al Amine TV nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci programme. yéen tam maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen tam fu ngeen bëgg a yegg yàlla na leen yàlla eggal foofu yaa barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah TV Al Amine ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di am kontaan bu baax ci lii nga xamante ne laaj ngeen ñu ko pour ñu def ko témoignage ci Serigne Seydou Sy Seydou moom jàmbaar la te day wane ne def na résultat li gën a jafe mooy def programme bu mel nii say waajur assisté ko say am jàmmi assisté ko say relation ñëpp assisté ko fa tabarakallahu le Serigne Babacar Sy waxoon daal moom mi ngi ci di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàgg a taxawee yéen tamit seen liggéey bi rafet na sell na su ko defee lii mooy àndu yàlla lii mooy àndu pas-pas lii mooy àndu mbokku daara fa tabarakallahu ku ci am bis boo xamante ne bisu mbégte la ñëpp bàyyi soxla yi ñëw ànd ak yow jàppale la yéen tamit kenn demul ngeen des seen télé bi yàlla na yàlla def ñëpp dégg ko ci barke ki ngeen ko tuddee muy Serigne Abdou Sy Al Amine nga xamante ne léppam yitte la maama waxoon muy ala immati fajal ilahi aliyatan daan surtout xurran xaadisan kulli wicc at yi yitte boobu yéen ngi ci kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen jaajëfal wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum maa ngi ñi nga xamante ne sax bu ma duggee ci xadara yi ñoom laay gis di rafetlu teewaay bi fii parce que Seydou man ak moom yàgg nañ sama frère la sama xarit la nekkul tay kese depuis mu koy def ñuy def basan la woon ba tey fii kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk yàlla sàmm ko aar ko làq ko fa yaax yéeg macha allah nit ku baax la Seydou lu loo fi gis rek fay la mais du lebal kenn lebalu ko dara lii fay la réussite bi nekk réussite bi dañ ciy sant yàlla di ci sant jaxaay parce que am nañ kóllëre pour fay ko mais lii fay la rek na Seydou daayira yi xeebul benn daayira day ñëw ci daayira yi day nemmeeku nit ñi relation yu rafet rek la am ak waa Jaxaay. fi nga xam ne moo di programme Seydou Sy nit ñi nag jóge nañ fu nekk gis nañ ci façon daayira bu nekk ba ci ñi nga xam ne def seen déguisement yi nga xam ne nee nañ mooy couleur de l'islam nekk vert blanc bu ko defee ki ñu feegal suñu càmmoñ nekk seen présidente dañ koy dégg suñu micro rek laaj ko turam ak santam ak lan moo waral teewaayam ci li nga xam ne moo di bis bi. waaw li waral tey teewaay bi asalaamaaleykum ba pare muy Seydou mii nga xam ne moo woote tey moom moo ñuy wayal chaque àllarba bu jot day ñëw cité gendarmerie di ñu wayal di ñu delloo ci yàlla yàgg nañoo ak moom nag du tey
moo waral tey jii bi mu wootee ñu mobiliser wu mënoon nañoo ëpp nii sax mais cité bi ci boppam dafa am ay xew ñi waroon a ñëw ñëpp mënuñu ñëw ma xamal ko nag ni ko nag même bu dee ñetti nit sax daañu ñëw représenté daayira bi yëpp waaw moo waral lii tey yi ñëw nag ndax Seydou mi kenn mënu ko fay Seydou dafa baax te heure buñ ko woyee mu jóg alal boobu bu jot dina ñëw wayal ñu sasuñu dara nag topp ñu ci dara day def rek te yàlla rek a tax te ñu itam ñu ngi ko seqal ay gor lañu li war suñu si diggante ak Seydou yëpp ñu ngi koy def loolu moo waral tey jii ñu mobiliser wu tey jii bàyyi soxla ñëw fekk ci Seydou ci conférence am. maa ngi lay fay. baaxee boo su sañse. déedéet. lan nga ci bis bi. ah Seydou daa doon sama papa ju baax ci man. sori ci man lool. jël ma taf ma fu ne ci moom. moo tax bisu tay bi dama koy ñaanal rek mu dem ba koy féete ak ay sëtam sëtaat. mën ngaa luyee say bâche luyee say chaise waaye nekk nit ñi kenn mënu leen a luyee bu dee sax am na ñu leen a luyee ci yeneen i façon waaye bu boobaa ay 1000 francs lay doon ak 2000 Seydou Sy dafa tàntal Seydina Mohamed duppe ko tàkkusaanu Serigne Babacar Sy nee naa nag mu am organisation bu war sëkk ndax Coskas moom ku leen gisu tamit dégg leen ci mim réew ba biti réew ñu ngi taxawa nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawee li nga xam ne moo di bis bi bu ko defee dañuy dégg sunu micro rek ki nga xam ne moo yor seen responsabilité daal koy laaj turam ak santam ak lan moo waral ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxawee li nga xam ne moo di bis bi ba mu jaral leen ngeen sol seen i déguisement. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mu ko ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaar bu baax di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla bool jégal ñu seen mbokk Abdou Salam Sarr mooy wax ak yéen tabarakallahu nekk sous commission tabarakallahu Coskas mooy communauté d'organisation au service di Khalifa Ababacar Sy mooy avant-garde kër sëñ Babacar Sy ñun nag li ñu yitteel rek mooy lan mooy xadara bi tabarakallahu mooy yitteel lépp loo xam ne xaw na si xadara bi rek Coskas dina taxaw organiser ko ba lépp yenn te Seydou dafa nekk kenn suñun tabarakallahu nekk ku bëgg si Babacar Sy di tagg Seydina Mohamed xew lu mel nii kon Coskas war naa ñëw tabarakallahu taxaw bis bi ba mu mat sëkk. man seen diggante ak Seydou laa bëgg nga wax ma suuti parce que ñii xew la bëri na te Coskas du mobilisé wu mënoon gën a yebal benn membre mu ñëw taxaw sañse ñëw toog mais le fait que ngeen def seen i déguisement sol Coskas ba ku leen seen xam ne waa Coskas a nekk ni taxaw diggante boobu laa bëgg nga ñëwoon ma si tuuti seen diggante ak Seydou. waaw soxna si loolu soo ma si laaj naa sawar lool ndax nit ki mënoo ji pomme de terre saxla naajo. nga ni ma. nit ki mënoo ji pomme de terre saxla naajo. waaw boo jiyee lu baax rek ngay saxla te Seydou dafa am lu mu ji mooy Seydou am na itte am na pas-pas te jamono toll nit ki boo amoon pas-pas am itte tabarakallahu comme nga waxee léegi rek mën ngaa looyee baas looyee sees mënoo looyee ay nit mais nit ñi nag foog nga am itte si ñoom ak pas-pas ak yëg-yëg mu tax ñu mën laa ñëwal mais Seydou am na itte am na pas-pas am na yëg-yëg te gëm na la muy def tabarakallahu moo tax mi mel nii daal. kon lan ngay wax Al Amine ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir gën a fësal seen kóllëre ak seen diggante ak Seydou. waaw Al Amine moom fa tabarakallahu dama leen ñaan yàlla rek Al Amine TV. dama leen ñaan yàlla ndax ñun tabarakallahu sëriñ Al Amine moo ne suñu xol waaw sëriñ Moustapha Sy Al Amine mooy suñu wasila tabarakallahu waaw sëriñ man maa ne sëriñ Abdou Al Amine fépp fu ñu ñëw si Dakar ñun ñii ñoo doon toll suñu yéen Coskas di ko tabarakallahu di ko sécurité yéen nag dama leen ñaan yàlla seen télé bi dem li ngeen bëgg tabarakallahu egg fa ngeen egg ko raw ci bàkk sëñ Babacar Sy. léegi li ma lay wax comme yow responsable Coskas nga te mën ngaa jàpp ci li nga xam ne moo di Al Amine TV da nga daal di jël say membre rek ne leen nañ abonné ci télé bi nga xam ne mooy chaîne bi ñu wóolu ndax ñu ngi ko duppee ki nga xam ne moom la kër gi wóolu woon te Al Amine TV loolu moo ko ñor ci kër gi ak feneen fu dul kër gi ndax dañoo fës yéene fépp foo xam ne si Al Amine ma nga fa daan dem rek fës yéene faa teg suñu tànk ngir dégtal ñi nga xam ne ñooy soppee Al Amine lii nga xam ne mooy xew ci mim réew. kon maa ngi ñaan di wax bépp Coskas tabarakallah bu nekk jaxaay maa ngi lay wax incha allah ci ndegul président nga abonné si Al Amine TV tabarakallah nga ñëw waaw. kon mbokk yi mi ngi noonu lu duuf si nag bu yëpp xajal cin bi donte nag doon nañ ko si jéem xaj-xajal ki xewle woon mooy kan Seydou Sy yaakaar naa ne nee nañ ko nit bu dee baax na dañ naan ndax mbokk ya moo ko wax te yaakaar naa ku ñëw fii nga xam ne fi la fekk baax di nga xam kon Seydou kon baax lan lay jëriñ di ko ñaanal yàlla bu mu naw boppam benn yoon yàlla gën di yokku cofeelam ak digganteem ak ñi mu dëkkal ak li nga xam ne moo di tagg Seydina Mohamed yéen ñi nga xam ne yéen a safari seen Al Amine TV dinaa leen bu leen taaye bu leen xeeb tamit bu leen yéem ndax Al Amine TV dara ñëru ko xeebuñu kenn aussi yéemuñu kenn képp koo xam ne si pare nga rek pour daal di dëgtal sa programme moo xam ne muy religieux parce que yéen nañoo ñëw fa nga nekk daal di koy ànd ak yow ci loo xam ne si lu xéewale lay doon Al Amine TV loolu rek moo ko ñor di leen jox dig dajee beneen yoon incha allah ak Al Amine TV n'oubliez pas surtout abonné ci Al Amine TV ne ndax mooy chaîne bi ñu wóolu